auzu billahi mina seytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci yonentam ma Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fu waay mën a nekk ñoo leen di siyaar di leen ñaanal jàmm gudd fan wér di ko sàkk ci yéen rawatina yéen ñi abonné ci Daaru Salaam Sifaahu dana seet bu la seet wax la sarax wala wax la sa càngaay foo mën a dem defe ji ko nga dem defe ji ko lii nag aaya alxuraan la bu ne ci suurtu Hóot wala genn wàllu aaya la maanaam boo demee ci suurtu Hóot boo ko xoolee aaya bi ci aaya verset maanaam aaya 151 daal boo xoolee fa nga ko gis commencé wu bopp aaya nag daa ne ci biir aaya wa yazidkum quwwatan ila quwwatikum wala tatawallaw mujrimina moom nga bind 116 yaa ngi koy bind téeméeri yoon ak fukk ak juróom-benn muy 116 bi mooy tolloo li mu xaw yu xam ngeen wax joxewoon naa ko sax mooy turu yàlla ba nga xam ne boo ko dee sikkar suñ borom mën naa bañ a tëleel muy yaa xaw yu moom la ngay am kàttan lii na ngay bind téeméeri yoon ak fukk ak juróom-benn muy 116 nga koy bind muy li mu xaw yu nga koy bind ndax xaw yu 116 boo ko bindee li mu xaw yu pare nag da nga koy def ci ndox def ko saafara boole ko ak xorom boo ko mënee binde daa nag moo gën ndax dañ koy naan boo ko mënee binde daa moo gën wala nga binde ko loolu ñuy wax safran moo gën am na ñoo xam dañuy bind safran ndax bu dee bik encre yi moom day am ay mën naa am ay jafe-jafe ci wàllu wér-gu-yaram ak yooyu bik fóotu bi waaye daal boo ko bindee wa yazidkum quwwatan ilaa quwwatikum wala tatawallaw mujrimina ca suurtu Hóot la nekk aaya 51 boo ko waree foofu da nga ko gis commencé wut ci bopp aaya tamit nag daa ne ci biir aaya boobu nga bind ko 116 lii rek ngay bind nag lii nga bind 116 téeméer ak fukk ak juróom-benn muy tolloog li mu xaw yu muy turu yàlla boobu muy wax xaw yu moom xaw yu moom sax boo koy sikkar 116 ci kàttan suñu borom mën ngaa bañ a tële sa giiru dund kon lii nag lu baax la ci góor koo xam ne ngaa feebar sexuel nga wala wàññeeku néew loolu ci wàllu sëy daal néew loolu ci wàññi sëy nag li koy joxe dafa bari loxo si bari da koy joxe kaw ni ma koy waxee hémorroïde bu yàgg ci nit da koy joxe ak nekk di stressé lu bari wala nga am ay problème ci wàllu financement wala jafe-jafe daal rek wàllu famille ngay stressé lu bari daal loolu tamit day def day néewal doole góor waaye laa nga amee suukar jabet loolu tamit day néewal doole góor waaye yi ma wax yëpp daal bu ci dajewut maanaam amoo hémorragie yi amoo ndoxu siti bu lay feebarloo ci wàllu sëy maanaam nga xam ne da ngaa xaw jëm mag rek wala amoo lu mel ni jabet nga def ba ay bii bind aaya bi wa yazidkum quwwatan ilaa quwwatikum wala tatawallaw mujrimina nga bind ko 116 boole ko ak xorom di ko naan ci kàttan suñu borom tabaaraka wa taala da nga am kàttanu sëy lool macha allah kon jow leen siyaar leen ñaanal jàmm di ko sàkk yéen asalaamaaleykum wa rahmatullah